man nag jooy naa bi ma ko gisee ci mbedd yi muy wër. ndeysaan lii li ma ko jooy damaa jooy ba sonn yow mu ngi ci biir tubaab yi de comme chocolat brésilien man dama xamul sax moom président ban réew la woon. xale yi laa dégg ñu koy filmé naan prési waaye lii am naa yërmande ci moom tuuti ndax xam naa ne ndeysaan du mbonam sax Macky bonut de waaw Macky dafa mel ni ñi ko waroon rek ñoo bon ñoo doy waar ñoo ko dugal ci guute gi yëpp Macky mënoon naa nekk président bi ñu gën a bëgg tey bu wàccee Afrique parce que président jeune la xale bu ndaw la mu ngi am avenir bi devant moom mënoon na di dem ci réew yi di voyager nekk influenceur sax mën na ko doon Macky waaw di voyager ci réew yi dem ay Dubaï di filmer te fu mu dem xale yi dañ koy langaamu photo ak moom mais lii maanaam afam mbañeel goo xam ne implanté na ko ci xolu gaañ yi yaakaaruma mu gaaw a deñ man nag jooy naa bi ma ko gisee ci mbedd yi muy wër.